Ganema. Wasam macam men. Giza berlakat. Makin geger. Wasam macam men. No ket. Makin geger. Wasam macam men. Makin. Wasam macam Makin. amoon na temps su ma amoon doom mu ne ma papa su ma màggee dama bëgg a mel comme Doudou Ndiaye comme Rose damay kontaan fier si ànd ak moom. amoon na temps bi su ma amoon doom mu ne ma papa su ma màggee comme Mbaye Dieye Faye laa bëgg a mel damay kontaan fier si ànd ak moom. gis nga jamono ji bi su ma amoon doom mu ne ma papa dama bëgg nekk tëggkatu sabar mbaa taasukat wala fecckat damay tëddal ndeyam rek rendi. ban fecckat Sénégal instant nga gis jamono ji fecckat bu góor boo xam te ne moom mi ngi def yëfu góor quoi ban fecckat maanaam bu góor nga gis Sénégal te góor jigéenewul ban tëggkatu sabar nga gis Sénégal muy tëgg te góor jigéenewul ban taasukat nga gis Sénégal muy taasu te góor jigéenewul. aar bi yàqu na gor ñi maanaam xam nga ñi nga xam te ne maanaam seen ngor lañ sàmm duñ tekk ci aar bi. parce que léegi booy yàq nañ ko booy léegi def nañ ko aaru góor jigéen léegi tëggkatu sabar yi koo si gis mu rocc tuñ yi mbaa mu xeesal yaram ba mu salte ndeyam wala mu bënd nopp bi wala mu rocc tuñ yi wala ngeen sol seen yëre góor jigéen yooyu noonu seen yëre mbaal yooyu noonu booy nekk leen nit ngir yàlla nekk leen nit mais la moo leen tere ngeen góore gehen mais la moo leen tere ngeen góor ba pare dund ci seen aar mais yéen bu ngeen góor jigéenewul rek pour yéen baaxul quoi. waaye léegi ñi fi nekkoon nag légende yi fi nekkoon nag ñi nga xam ne seen woy du fay fii Sénégal te mosu leen xamee suy ñàkk fayre yooyu ay Mbaye Dieye Faye ay Doudou Ndiaye Coumba Rose boo ñëwee si taas bi ay ñoom Dame Sène ay ñoom Papa Ndiaye Coppet boo ñëwee si fecc bi bàyyi ay ñoom Pa Moussa ñu ngi fi woon. gars yi mosuñ mel yenn melokaan yu bon yi quoi. foot bi tamit état joué na ci quoi li ci état joué mooy SODAV bii mu teg nii SODAV moo waroon di analyser lépp loo xamante ni moom mooy œuvre artistique muy soit tëggkat bi wala woykat bi wala fecckat bi lépp lu muy génnee mu jaar SODAV analyser ko xool ndax mën na yàq société bi wala mënul yàq société bi parce que bu nee lu mën a yàq société bi la mën a yàq jeunesse bi mu leen influencer si lu bon. ci ay jukko góor jigéen non daf koy rejeter quoi loolu mooy yoon bu fekkee nag lu baax la amul benn conséquence bu néfaste bu mu mën a def ci société bi mu doog ko bàyyi mu jàll.